am na ñuy reproché ñu bëri si yéen que fu mu toll nii même bu nekkee Y'en a marre judd na balaa Pastef mais ñu si bëri si yéen dañuy liggéeyal Sonko d'une manière souterraine wala boog Sonko leen jox bopp moo leen gën a yey ndax loolu yow remarqué nga ko. liggéeyal ñu Sonko bokk ñu Pastef mais li ñu mën a wax mooy suñuy seet ci définition opposant fii Sonko moo fii opposant ak Barthélémy Diaz quoi lii nag Simon mooy wax c'est pas Y'en a marre qui parle hein. C'est Simon Kouka qui parle damay bëgg mu leer maa ngi koy répété waat c'est Simon Kouka qui parle Sonko s'oppose tu vois il est opposant il s'oppose certaines causes yi nga xam ne ñeel na Sénégalais yi tu le vois il est là sur le terrain il se déplace il est là aux côtés des populations Barthélémy Diaz il s'oppose quand bu yenn yi dalee Sénégalais yi même bu ñu bokkul ci commune am da nga koy gis mu déplacé wu il est là il est présent te loolu mooy dëgg maintenant bu dee loolu mooy jox bopp Sonko d'accord bu dee loolu mooy jox bopp Pastef d'accord ils sont là ils sont actifs et ils s'opposent c'est pas des opposants yuy toog di discuter ci suuf après 2 ans 3 ans nga gis leen ñu def leen ministre wala ñu jox leen ay siège ministre wala ñu jox leen conseil économique et social non ils s'opposent loolu mooy dëgg. mais impartialité bi ñuy xaar si yéen ndax genre position yi nii mënu ko entaché ba boo leen jógee rek ñu ne ah ñii de ay opposants engagés. xam nga nee naa la encore une fois c'est Simon Kouka qui parle. Et j'assume vraiment ce que je dis. dans le cadre de Y'en a marre àndul ak benn parti du joxe consigne de vote benn parti du joxe mais tey ci xeex bi ngay mëne lu tax ma ne c'est Simon Kouka qui parle ci xeex bi may mëne ki may gis ci terrain bi Ousmane Sonko la Barthélémy Diaz la. tu vois sama baat ci kaw mais encore c'est Simon Kouka qui parle. bu problème mu artistes yi amee mais dama ci dégg taxawaayu Diouf Sarr mu ne bu doon sagom mais artistes yi kenn du leen. tere ñu tëgg bu desoon ci moom rek bu dee moom moo war a signer ça veut dire que je suis avec l'APR parce que damay rafetlu li taxawaayu Diouf Sarr au-delà de loolu taxawaayam même ci combat pandémie bi. ça veut dire que je suis avec l'APR non tey bu fekkee ne nit liggéey na mais da nga ko koy reconnaître quoi. mais le ministre de la culture ñëw na seet si leen comme ni mu seetsee woon. jamono ji ministre de la culture mu ngi waxtaan ak waa CAM donc ñu ngi foofu ak ñoom Ngone ñoom Daniel ñoom Awadi donc ñu ngi jéem a xool une issue quoi. seen combat si tarif yi cher yi si Orange. par exemple même pour waxaat ci ministre de la culture. c'est le ministre bi nga xam ne quand même bu mu ñëwee quoi qu'on dise le statut de l'artiste a été défini. C'est sous son magistère. xam nga bu mu ñëwee énormément d'avancées am nañ quoi ay acquis yu leer statut d'artiste depuis ban jamono gaa yaa ngi koy xeex depuis jamono yi Senghor tey ci magistère am loolu da nga koy rafetlu parce que dox na ci ay jéego quoi qu'on dise maintenant on n'est pas d'accord avec tout parce que tey je crois que problème yi artistes yi monde culturel bi di vivre ni mënoon na ko gën a encore une fois taxawu monde culturel boobu noonu pour être honnête. seen combat at tarif yi ngeen jàppoon dafa cher Orange. recevoir woon na leen. directeur général recevoir woon na leen waxtaan foo leen si tollu jamono ji. bon jamono ji je crois que am na benn comité buy piloter loolu ñoom Seydina et tout ça je fais pas partie de ce comité. donc mënuma la ci wax vraiment lu leer. li ma ci wax mooy xam naa ne sama gars yi dem nañ ci à fond. Même si bon en interne il y avait certaines divergences mais dem nañ ci et que sénégalais gis nañ ci seen bopp c'est l'essentiel. Simon amoon naa mbégte dalal la si tool waaye ma bàyyi la nga tàggatoo. di la remercier ci invitation bi di jéggalu su fekkee ne wax nañu wax bu débordé di ñaan sénégalais yi rek il faut que ñuy gën a nekk ensemble tey problème artistes yi du artistes yi rek ñoo war a ñaxtu Sénégal bi yëpp moo war a nekk seen wët problème mu pêcheurs yi du pêcheurs yi rek ñoo war a ñaxtu Sénégal bi yëpp ñoo war a nekk seen wët. Et tant qu'il y a des mouvements comme les nôtres et tous les mouvements citoyens qui se battent je crois que am na espoir donc nañu bàyyi di yenn saa yi damm tànk gars yi wala di leen kal wala di leen galgal wala di naan ni ngeen di doxee baaxul mais ñëw leen dugg leen et changer leen doxalin bi en interne loolu mooy dëgg. di la remercier. jërëjëf Simon Kouka jërë ngeen jëf yéen doon teewlu dig leen daje altine incha allah beneen jotaay tolluwaay gërëm bu baax a baax Ibrahima Karbala mi nga xam te ni moo nekkoon ci xarale bi dig leen daje altine jaa ngeen jëf.